information. maa ngi sant yàlla di sant yonent bi ak mag ñu tedd ñëpp ci li ñu yàlla maye kàttanu participer tey ci bis bu kawe bi ndax indépendance moom yaakaar naa ci nit amul lu ko gën a kawe donc buñ ne tey la sun bisu indépendance ñu fekke ko war nañoo sant yàlla sant ñi fi teewoon sant ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew fi tam te teewuñu fi. voilà man moom wax dëgg yàlla bi ma dégloo discours bi point boobu dafa nekk point bu ma ci marqué parce que président dafa ma cee fekk yéen ñëpp xam ngeen ne man indi naa fii ci njaareem ab usine buy defar ceeb indi naa ci njaareem usine buy defar diw indi naa ci njaareem usine buy defal saab moringa di ko def ci ay comprimé lépp pour loolu. te loolu mooy li nga xam ni lii ñu gis tey da cee war a dolleeku ndax indépendance du am sa drapeau rek am sa hymne national naan am naa indépendance mooy li nga xam ni yow da nga koo bëgg a jëfandikoo nga di ko defaral sa bopp di ko jëfandikoo li nga xam ni yaa ngi koy defaral sa bopp it nga di ko njëkk a jëfandikoo bala ngaa jëggaani fenn looy lekk wala looy fajoo te loolu la wax démb ñu ànd ci lool nag di wax ne nag ñi nga xam ne ñoo yor financement yi nga xam ne moom la état bi déployé mu jëm ci loolu financement yooyu itam ñu fexe ba mu egg ci ñi nga xam ni loolu dañ ciy yëngu parce que baykat yii fii bay soxla nañ loolu parce que bu ñu leen jàppalee dinañ bay lu doy waaye ñi nga xam ne ñi ngi yor usine transformation itam soxla nañu loolu pour li nga xam ne dañ koy bay ñu bañ koo bàyyi muy yàqu ci àll bi ñu transformer ko pour di ko jëfandikoo loolu moom wax ju rëy la te lu jar di baamtuwaat la parce que loolu mooy indépendance boo woppee faju ci li nga xam ni yaa ko jële fii ci sunu xarfa fuufay maam yi wala ci sunu garabi maam yi ak sunu xam-xami maam yi boo xiifee lekk li nga xam ne sun mbokki baykat yee ko bay fii wala sun mbokki nappkat yee ko fi nappe wala sun sàmm yee ko fi sàmme loolu mooy indépendance te tant que amaguñu loolu wala dañoo war a xam ne amaguñu indépendance parce que ñañuy jox ñuy dund bala ñu ñoo dundal seen bopp te ku gis àdduna si ni mu xew li fi xew temps yi ak guerre ba ñuy dégg fële ca Europe yàlla dafa yam te yàlla na sedd guerre yooyu bu xasee am problème dina mas a ñëw parce que gasoil bii ak essence bi boo demee Europe fan yii maa nga fa woon gasoil dem na ba romb essence xam nga loolu lu rëy la am na ay réew Europe yoo xam ne ñu ngi commencé di am problème mu farine te loolu mën na ñëw ba egsi fii waaye yàlla nañ ci yàlla musal bu ñu jëlee nag li nga xam ne fii lay meññe ñu di ko jëfandikoo loolu yàlla mën nañu ci gën a musal nañ ci góorgóorlu wax ju rëy la wax ju am solo la wax la joo xam ne c'est à saluer. Information.